asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di dalal jàmm seen télévision majeure la RTS fas yéene yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy ay taw yu yamamaay yi nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi si bët saalum réew mi diggante Casamance dem ba gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou. Suba nag nañ gis ni que tàngaay bi dina dellu si waat wante tàngaay bi nga xamante ni tàngaay bu diis lay doon tàngaay bu àndax cóola bu bëri suñu xoolee suñu naatal satellite bi ni nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir wante niir yi fu ñu gën a bëri mooy si bët saalum réew mi si Casamance bi suñu demee côté Kédougou tamit nañ gis ni foofu tamit dina bëri ay niir loolu may waral si wàllum prévision tey su guddi ñu ngi xaarandi asamaan bu bëri ay niir bu suñu xoolee si naatal bi bu baax diggante Kaolack dem ba goog xaan yi nekk wetu Dakar niir yi dinañ bëri bu baax si asamaan bi suñ demee si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi foofu tamit nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ wàlliyaan si biir réew mi niir yi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si diggante Casamance bi dem ba Kédougou suñ jëlee ci Ziguinchor Kolda ba Kédougou foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yamamaay taw yooyu nag mën nañ jógee si gox-goxaan yi nekk wetu Guinée wàlliyaan ñëw si suñu réew wàllum tàngaay guddi bi nañ gis ni que température yokku nañ bu baax a baax rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Dakar foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar loolu may waral ni ko guddi gi dina tàng bu baax côté Dakar suñ demee tamit ba Ndar ak Podor foofu nañ gis ne que température bi tamit dinañ dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñaar wante suñ demee ba Tambacounda nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina wàññeeku bu baax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak benn suba nag nañ gis ni que asamaan bi naaj bi dina génn bu baax wante nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ wàlliyaan si sow réew mi suñ demee tamit si digg réew mi ak si bët gànnaar réew mi foofu tamit nañ fa nemmeeku ay niir wante niir yi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bëtu saalum réew mi foofu asamaan bi dina bëri niir bu baax te ñu fay xaarandi tamit ay taw yu yamamaay diggante Ziguinchor Kolda yéeg ba gox-goxaan yi nekk wetu Kaolack suñ demee tamit ba si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou foofu tamit nañ fa nemmeek ay taw yu yamamaay wàllum température bi nañ gis ni que Dakar foofu nañ fa natt température bu gën a ndaw ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak benn lu des si réew mi nañ gis ni que température nañ ëpp fanweeri degré suñ demee ba si bët gànnaar réew bi ak si penk réew mi foofu la tàngaay bi di gën a tare foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom ñaar si gox-goxaan yi nekk diggante Louga Linguère suñ demee ba Podor ak si penk réew mi diggante Bakel ak Matam foofu tamit ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom ñaar kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi ay taw yu yamamaay yi nga xamante ni mun nañ ko nemmeeku tey si guddi ak suba si gox-goxaan yi nekk diggante Casamance ba Kédougou taw yooyu tamit mun na dellu si waat suba si ngoon si toujours goxu Casamance bi ak goxu Kédougou wante taw yooyu mun nañ wàlli dem ba si gox-goxaan yi nekk wetu Kaolack asamaan bi nag naaj bi dina génn bu baax tàngaay bi nañ ko nemmeeku bu baax tàngaay bi bu ànd ak cóola la tàngaay bi nga xamante ni dina diis bu baax si moom la ñuy nemmeeku si biir réew mi suñ demee Dakar moom tàngaay bi dina wàññeeku tuuti ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak benn kon mbokk yi lii la ñamoon si xibaar ñu ngi leen di dox di jaje ba suba.